ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما. أعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فمن وعين وحين وشياطين والظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu gën a tedd muy baatu salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yital si nuyoo yeeg ziyaar yi kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak bépp mbindaafoonu yàlla kenn ku nekk na nga toll sa borom ñu ngi lay fekk fi nga toog di la jox sa wàccuwaay bi nga am si sa borom subhanahu wa taala. ñu dellu si waat rek ci kaddu layenti biir, kaddu fàttalikonte, kaddu soññante, kaddu delloo suñ bopp ni ko alquran waxee fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. mu mel ni ci loolu la ñuy sukkandiku rek di jottali yenn ci ayatu borom bi subhanahu wa taala ak i xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru tedd wi ñu nekk di sahrul hajji di mooy weeru aj te la ñuy dugg ci waxtaan bi ñuy nuyu suñu télé bopp muy Jolof Média TV di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu xaritu bopp suñu wëllëre a Cheikh Mouhamadul Baba Lo bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam aar ko musal ko muccal ko ba yéene bu mu bëgg ci télé bi ak fa mu bëgg mu yegg fi yal na yàlla matal naalam ba mu daj ci àdduna wërngal képp ba fa ñuy dégg télé yëpp ñu ko fay dégg ci barke ku mu amul ku dul moom mi Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum yal na ko yàlla def ak mboolem ñam bokk ak télé bi yëpp kenn ku nekk ñu ngi koy ziyaara lam am ci borom subhanahu wa taala. mu mel ni rek dañuy dégg ci dellu ci kaddu soññante yi te mooy tey ñu fas yéene waxtaane ci weer wi ñu nekk yenn ci ponk sharia yi nga xam ne subhanahu wa taala daf ko faratal ne nit ki bu nekkee jullit ala kulli xaalin yii la tuddee pay sharia yi te mooy juróomi pay comme ni ko xadis waxee buniyal islaamu ala xams shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulillah. shahada bi rek mooy wane na adhéré nga gëm nga ne yàlla am na ginnaaw bi nga seede gu njëkk ga te mooy sa alastu bi rabbikum ba yàlla waxee ne ndax duma seen borom ruux yëpp na balla ya rabbi yow yaay suñu borom. yàlla ne nag bu ngeen ñëwaatee ba ci kaw suuf bala ngeen di dugg ci lu ñu tuddee al islam ala kulli xaalin force ngeen def ba baatu shawahid yi mooy nga seede na amul benn buur buñ war a jaamu gi jural la njëriñ àdduna ak alaxira illa allah ku dul borom bi subhanahu wa taala. moom lan la wax nag man lam yanshah shahadatul qabliya fa kaana min jumlatil haizina madhiya sa xutba saydul xaaji malik radiallahu anhu ne ginnaaw ba nga seede gu njëkk gi kon boo dikkaatee fi fedd li waatal seede gi mooy nga waxat ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah. ñu ne adhéré nga ci daayiratul islam aw daayiratul iman. nee na kon bokk ca ponk ye ci ngay wax xamee ne jullit nga seede daf ciy bokk mooy shahad bi. ñaareel ba dafa wax ne iqaami salaat ginnaaw bi nga seedee ne amul benn buur boo war a jaam bu dul yàlla gëm na yonent yàlla Muhammad mii du yàlla waaye ndawal yàlla la lu yàlla yónni lépp lu mu wax mu ngi ko waxee ci boroom ndigalu boroom subhanahu wa taala ndax yàlla na ko wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuuxee. nga seede ne moom ndawal yàlla la waaye du yàlla. waaye nga seede nga taxawal julli nag iqaami salaat mooy nga taxawal julli ne ko subhanahu wa taala santaani. nee na ñetteel ba ita zakat nga joxe azaka ndem am nga ko. juróomeel ba ñeenteel ba sawmu ramadan nga woor weeru koor bu dee mën nga ko.
juróomeel ba mooy wa xajjil baytillahi alxaram te mooy weer wi ñu nekk nga xam ne ñi ngi ci wàccaay yi pour fas yéene matal ponk sharia yi juróom yi te mooy alxaj yi te fa leen fas yéene waxtaan incha allah kem kàttan li ñu temps bi may xaj boobu ñu nekk yàlla wax na ko ci biir téere bi ne nee na alxajju chahrul maalumaat nee na ajkat chahrul maalumatin weer la boo xam ne bu ñu xam yàlla farataal ko ci biir weer yi waaye mu bokk ci ponk sharia yi nga xam ne jullit bi da ko war a matal ndem mën na ko moo tax ba mu waxee ci sharia yi xajjul bayt dafa wax li may istataa ilay sabil aj màkk gi nag du force la koo xam ne ñëpp a ko war a def ndax yàlla nee na ñii dañu am ñi duñ am moo tax mu ne képp koo xam ne am na kàttan pour dem rek na dem matal ponk sharia am te mooy aj màkk ga bu dee mënu ko bu weeru teroo sopp nañ ci jullit booba nga xam ne jullit la mu yéene beesalaat yéeneem pour matal ponkam boobu yóbbaale ko ngir bu ko mënoon da koy def comme mënu ko nag mu dugal yéene rek yàlla nag nee na innamal amal binniyat nee na jëf yëpp yàlla nga koy fay ci yéene bi kon nga sellal si yéene bu booba subhanahu wa taala wax ne ci téel bi ne alxajju li ñu tuddee aj makkakat nee na chahrul maalumaat weer la boo xam ne ci biir weer yi mu xam ko yàlla farataal ci aj moo tax mu ne fa man farada fihinna alxajja fala rafasa képp kenn ku nekk si ñun bu fas yéenee dem aji ji màkka pour matal ponk shari'am na fexe ba bu mu fa def yi ñu tuddee ar rafas mooy waxu fecc wala mboolont bu mu ko fa def wala fusuuq bu mu fa wax waxu kàccoor te mooy wax bu amul njariñ wala jidaala bu mu fa werante fil xajji ci période aj gi yene ki xas xormul yéene pour génn këram pour war a dem joxe ji ponk sharia bu matal ko juróomeel bi yàlla nee na ci téere bi nañ fexe bu yii bu mu la dal fexeel ba bul rafas mooy caaxaan wala fusuuxa bu fa wax waxu gàccoor wala jidaala nee nit bu fa werante boo xasee xormal wa ma tafaal zalik fil xajji moo tax mu ne fil xajji ci aj yàlla nag nee na wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah nee na bépp yiw buñ fa def ci jamono bi nga xormalee ba ngay aj gi jeex yàlla nee na bépp yiw buñ fa def wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah lépp luñ fa mën a def rek allahu subhanahu wa taala nee na xam na ko te bindi na ko takk na ko te it wax na la ci beneen ay lépp loo jëf daa ko fekk ëllëg sa kanam borom subhanahu wa taala muy lu gaaral moo tax yàlla ne fa tazawwadu aw tazawwadu wa tazawwadu nañ ut yóbbal gii nag yóbbal la gu mat yóbbal ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kenn ci ñun bu ajeon ba yàlla nangu ajam rek na xam ne dara du payam lu dul aljanna moo tax yàlla waxee ki sa mujjantal aayam wa tazawwadu nañu ut yóbbal fa inna xayra zaad nee na yóbbal bi gën ci yóbbal yi nag jëm sa borom subhanahu wa taala la gën mooy attaqwallah wa taqullah ya ulil albab ginnaaw bi mu waxee lu nee na yóbbal gi gën ci yóbbal yi mooy yóbbal goo xam ne da ngay bàyyi xel sa borom kon boo xasee ormal yow aji mag yow muy fas yéene aj na nga fas yéene bu fa werante bu fa xuloo bu fa xeex koo mën a ku la jéggi sax baal ko bu fa def lépp lu yàq sa aj moytu ko moo tax yàlla ne fa tazawwadu ndax wa ma yafalu ya'lamuhullah yàlla ne lépp lañ fa def lu ne yàlla aje xam na ko tax mu ne wa tazawwadu nañ ut yóbbal fa inna xayri zaat attaqwa mooy bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ci tereem yi ñi tere ci bu ñu xoromee pour war a joxe aj gi bàyyi xel googu ñu koy di bàyyi xel bañ a xëtt benn charte ba mu yàq suñu aj loolu la yàlla bëgg moo tax mu ne inna xayra zaati attaqwallah mooy laa sa borom bàyyi ko xel moo tax yàlla ne wattaqullah wa sa sanskër taqullah nañ bàyyi xel yàlla yaa ulil albab ndem am nañ xel ndax ñu ngi xellu nañ bàyyi xel subhanahu wa taala dénkaaneem lii mu ñu wax ci aj kenn yow mii dem yow mbokk ngir la sharia wax ca aj ga fas yéene koo matal ndax yàlla nangu la saaj nga bokk ci ñi nga xam alhajjul mabruka ngi ñaan yàlla képp koo xam ne rek am nga yéene pour dem yàlla yóbbule si yoonu jàmm indiwàl la si jàmm waaye ponkee na ko yonente sallallahu alayhi wasallam jàngale sharia tëralee ko yàlla da kàttanal ba ñëpp mën koo joxe comme ni ko subhanahu wa taala santaane yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ko
ñu ñëw ci nag lu ñu tuddee ahkaamul xaj. aj it dafa am ay atte yoo xam ne war na ci yow nga di ko def comme ni ko sharia doxalee. moo tax moo wax na la ci commencement bi ne la ci juróomeelu ponk sharia yi la bokk. kon boo ko joxee jee da nga matal ca juróomeelu ponk. sallallahu alayhi wa sallam nee na aj nag farata la ala kulli muslimin nag aqlun baaliqun xurran mustatiu. aj dafa war ñii nga gis mu ne bépp jullit mooy képp koo xam ne wax nga ashhadu an la ilaha illa allah dugal sa baatu seedi nee na aj war na ci yow. waaye ñaareel nee na aqilun da ngay am xel aj doo ko war. man nga seede yàlla dogal la feebaru xel jot la booba lu ñuy tuddee dof nee na boobu bu aj waroon ci yow it wàcc na la. moo tax mu ne aqilun comme da ngay nekk jullit ba pare nekk koo xam ne sa xel dafa set maanaam sa xel amul benn jaxasoo wér na nit nga plein yaay na waaye timit man nga dugg ci lislaam am xel mu set waaye mesure goo. moo tax mu ne force balay aj di war ci yow jullit bi baalixun da ngay mesure ba pare boo mesuree aj bi war dooga la war. waaye yemu ca ne na xurran da ngay nekk gor timit aj bi dooga mën a valable ci yow ba gor di am. léegi nag sharia dindi nañ léegi lu ñu tuddee gor man suuxal nañ ko. kon jàppal ne boo xasee nekk jullit rek mesure am sa xel set wecc jàppal ne yow sa bopp war ngaa mën a dem aji ji màkka bu dee am nga ko wala wér gi mën na ko comme ni ko sharia waxee nga doog ko defee noonu. moo tax mu ne mustatiin même boo nekkee jullit wala nga wér nekk nga jullit wér nga am nga xel ci mesure nga gor nga waaye amoo kàttan gi koy def pouvoir wala paas bi lay yóbbu wala wér gi yaram gi boo bàyyi sharia def la koy teggil. moo tax mu ne mustatiin ki ko mën nag na ko def. loola diñ tuddee aj. subhanahu wa taala wax ne walillahi maa ngi gën ci sama màggaay man allahu subhanahu wa taala ala naasi war na ci nit ñëpp ala xarfu jarri na mu ne ala naasi war na ci nit ñëpp alxijju ñu bayti ñu dem aji ji màkka. moo tax mu ne man istataa nag gis nga bu yemoon ci xijjul bayti rek kon dafay nekk farata képp ku nekk jullit da ngay dox nga ñàkk a dox nga wér nga ñàkk wér da ngay dem aji ji kon. mais gis nga moo tax subhanahu wa taala pour wax la yërmandeem ci jaami moo tax mu ne man istataa képp koo xam ne mën na ko am ko te am kàttanu def ko am xaalis ba nekk fa wala wér gi yaram gi nekk fa yàlla nee ne na dem joxe ji farata boobu. moo tax mu ne man istataa képp kum ilayhi sabila te mën a dem voyage boobu te mën a dem aji ji. moo tax mu ne wa man kafara fa inna allah ganiyun anil alamin képp koo xam ne nag weddina loolu subhanahu wa taala nee na ganiyun aji kooman la ci boole mbindaa foonam yëpp. loolu xaqan lu wér la lu wér. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis na inna allaha farada alaykum alxajja fa xajju. yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na sama borom dafa farataal ci ñun li ñu tuddee aj màkka. mu ne kon képp ku nekk ci ñun bu dee am na ko te man ko na dem aji ji. inna allaha farada alaykum alxajja fa xajju. kon yàlla farataal ci ñun aj sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ aji ji ndem man nan ko. yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ne tabax nañ islaam ci juróom yooyu waxoon na la ko sànq mooy juróomi ponk yu nga xam ne ci ngëm yàlla ak gëm yonente bi taxawal julli joxe azaka woor weeru koor ak aji màkka bu dekkee mën nga ko. moo tax sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ci xadis ne nekkoon na nag sallallahu alayhi wa sallam nee na muy xutba benn jour fa qaala ya ayuha nnaas qad farada allahu alaykum alxajja fa xajju. nee na yonent bi nee na yéen nit ñi yéen laay wax ak sama borom de subhanahu wa taala moo faratal ci yéen aj kon na ngeen fexe baax yi bu dee man ngeen ko. moo tax nee na kenn ci saxaaba yi jug laaj ko na ko fa sakat laaj ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko a kullu aamin ya rasulallah fa sakata xatta xaala salaasa. nee na yonent bi na tekk noppi. nee na mu laajaat ko ba muy mat ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam nee ko law qulta naam la wajabat wala mastataatum. nee na yonent bi ne su ma leen moo waxoon waaw rek bis bu at mu ñet rek kon dafay war ci yéen. daal di ci la ko waxee ne bàyyi leen bu mu waxee ngeen di laajaat. moo tax gis nga boo dee da ngay jëfee ndigal di topp kilifteef boo déggee sa kilifa wax rek
jërul wax lima moom lan la wax boo demee charte tariqa tijaan sax loolu lan la wax looloo di wax sa sëriñ lima moo tax sallallahu alayhi wasallam nee na bu waxoon waaw booba rek kon at mu jot dafay war ci ñun ndax farata lay doon ci ñun ñu aji ji Makka bu dee mën nañ ko moo tax mu ne law qulta naam la wajaba wala mastatin qaala zarni ma taraktum fa innama halaka min man kaana min qablikum bi kasrati su'al mu ne la alak xeet yu jiitu yëpp dara lu bu leen seen yonent waxe wala seen kilifa waxee ñu laajaat ci kaw waxam loolooy indi problème bi am seen biir ba wala teg farata sart boo xam ne dootuñu ko attan ñu jalgati sart yàlla yi moo tax boo déggee rek la yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne iza qaala subhanahu wa taala fa bil ayni wa ras wa iza qaala muhammad rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa bil ayni wa ras wa iza qaala rajulun falyanzur huwa rijal wa nahnu rijal nee na bu keneen yàlla subhanahu wa taala waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañ jégg rek te topp sami'na wa ata'na nee na man rasulillahi su ma waxee it nee na dara wóoru ngeen ko ci teg lu du sami'na wa ata'na nee na bu góor yàlla waxee comme yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu boobaa na ngeen xool wax ji ndax am dëppoog naag li borom bi subhanahu wa taala wax dëppoog naag li ma wax man rasulillah bu boobaa bu dee dëppoon ngeen jëfee wax ji bu dee dëppoo nag ngeen bàyyil ko waxam foofa te xool la ma wax man rasulillah moo tax mu ne sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci ibnu abbas mu ne xatabna rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa qaala ya ayyuha nnaas kataba alaykum alhajja mu ne ibnu abbas nee na jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sama yonent bi ne sama borom dafa farataal ci ñun aj màkka kon mbokk yi ñu xam ne ajkat farata la ci ponki sharia yi la bokk yoo xam ne jullit bi da ko war a def ndem man na ko am na wérga bu ne da ko war a def nag man gi mooy lan day fekk mu am wér day fekk mu am bu dee fu ñu war a paas la day fekk mu am paas ba bu dee fu ñu war a dox la day fekk ni mu war a dox bu dee dañu war a dugg bato dafay fekk mu mën ko dugg bu dee war a xuus teex wala lu mën a doon dafay fekk mu mën ko bu dee am na benn gàllankoor si yu rek sharia da ko koy teggil ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha moo tax law qulta la wajabat moo tax yonente sallallahu alayhi wasallam nee na boo waxoon waaw rek kon dafay war ci ñun bépp at rek ñu aji ji màkka moo tax kon dañuy moytandiku yooyu sallallahu alayhi wasallam nee na ñu jëlee ci abu hurayrata radiyallahu mu ne sa'ala rasul sallallahu alayhi wasallam ayu a'mali afdal nee na jëlee ci abu hurayrata mu laaj yonente sallallahu alayhi wasallam ban jaamu yàlla moo gën wala ban jaamu yàlla moo gën xaala yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag al imaanu billah wa rasulihi gëm kat yàlla dëgg-dëgg gëm nag bañ ko cof wala caaxaan ak lan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiila suma yonent bi waxaat ko ne ko suma abu hurayra laajat ko suma maza ak ban mu ne ko suma alxajjul mabruuk mu ne xam naa lii daal abu hurayra leen laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ban jaamu yàlla moo gën mu ne ko ginnaaw bi nga gëmee yàlla gëm ma man rasulillahi abu hurayra nee na bokk na ci jaamu yàlla bu gënaat mooy xajjul mabruuk aj joo xam ne boo ko ba nga ko ajee def nga ni ko sharia santaane ni ko yonent jàllangale ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee yonent bi mu defee ko noonu nga defee ko noonu ba yàlla nangul la ko ñu tuddee ko al xajjul mabruk yonent nee na ginnaaw loolu xajjul mabruk mooy jaamu yàlla bi gën ci jaamu yi mu ne wal xajju mabruk huwa xajju alladi laa yuqaalitu ismu ñu ne nan la ñu xamee nag aj gi nangu guy barkeel maanaam aj gu nangu sallallahu alayhi wasallam nee na mooy aj gi nga xam ne borom bi mu koy def laa yuqaalituhu jaxasuwut si dara ci lu sharia dàq lu dul la sharia teg rek na nii lañ koy defee noonu la ko doxalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhajjul mabruk an yarji'u zahidan fi dunya raghiban fil akhirah mu ne ni ñu xamee aj gi nangu it yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy bu del si waatee ca fam nekkoon yarji'u zahidan dafay wujñeeku dëddu àdduna maanaam àdduna bi lépp lu ci mbóosóor ak waxu caaxaan ki fitna yii yëpp nee na dutu ci jublu dutu amal soxla kenn lay amal soxla mooy muraqabatul mawla azza wa jalla day fuglu boromam fu mu toll nee na loo kooku la ñu xamee ajjul mabruk ak lan mun a raaxiban fil axira xelam nag doonte day nekk ci àdduna dund waaye xel mi yëpp nag du dañ ci àllaaxira xam na na wa inna ila rabbika muntaha ci seen borom bañ jóge woon ca la ñuy delluwaat itteem yëpp du nekk lu may ci àllaaxira naka la fay nekkee ak lu mu fay fekk ak yëpp yonent sallallahu alayhi wasallam nee na aj gi màcc aj gi nangu day tuddee ko ajjul mabruk mu ne borom bu delsee day dëddoo àdduna waaye xeme moom yëpp mooy àllaaxira ga mu jigo ndax yàlla nee na wala daarul axira xayrun laka minal ula nee na kër gi mu jugi
te ñun ñi doyee dal ko lool nekk ci kër gu njëkk gi rek jàpp ne mooy saxuwaay yàlla nee na xamu ngeen ne kër ga mujj googu de mooy kër dëgg ndax foofa la mawtatan illa mawtatal ula moo tax yàlla ne la mawtatan illa mawtatal ula benn dee rek moo fay am ginnaaw bi nga jiyee ci àdduna bi nee na foofa amatul dee kon kër googu rek moo jara bàyyi xel bu baax moo tax mu ne ki ajam nangu nag noonu lay mel mu ne wal xajju bi dee aj gu mag nangu yonent sallallahu alayhi wasallam ne nii lañ koy xamee yu kaffiru zunub mu ne aj nag yu kaffiru zunuba dafay jéggale bàkkaar yi nga defoon buñ nangoo sa aj sallallahu alayhi wasallam nee na bépp bàkkaar boo defoon yàlla dala koy mbaaxal effacé ko kabiraha wa saghiraha moo xam bu mag la moo xam bu ndaw nee na aj loolu lay am importance bi ndax boo xasee aj mag bépp bàkkaar bu mag bi nga amoon wala bu ndaw sallallahu alayhi wasallam nee na dañ la koy baal alal mashhur ci lu gën a siiw ci borom xam-xam yi lu ñu wax nag min al aqwalil fuqahaa yi borom xam-xam yi ñoo ko wax illa al mazalimu lati baynahu wa bayna al ibad mu ne ba mu des benn àq nag kon ñu bàyyi ci xel bu baax nee na boo xasee aj màkk ba yàlla nangu la sa aj googu bépp bàkkaar boo defoon moo xam bu mag la moo xam bu ndaw yonent bi ne sama borom da la koy jégal ba mu des bàkkaar bi nga doxoon sa digganteeg sa moroomu jaam ndax jaam boobu rek moo am droit baal la bàkkaar boobu waaye ku dul jaam ba nee na du la ko baal ndax moo tax yàlla ne sama digganteeg sama jaam yi de dina mën naa régler wu lu gaaw waaye seen diggante yéen jaam yi moo may jaaxal moo tax gis nga yonent bi ndax loolu rek wa ma rabbuka bi salaamin lil abid aaya boobu moo koy firi ndax yàlla nee na du bëggul tooñ jaamam ndax ki la tooñ yàlla bu ko jéggalee day tooñ day mel ni ku tooñ te yàlla nee na du tooñ jaamam mukk moo tax dafay bëgg yow mi mu tooñ nga ñëw jéggalu ko mu jéggal la bu ko defee àq boobu doolu dañ moo tax mu ne ki ajam nangu nag mën nañ ko baal bàkkaar bu mag ak bu ndaw ba mu des bàkkaar bi mu tooñ moroomu jaamam man xajja walam yarfas yonente sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne aj na te mbooloon tuut fa def fa waxu kàccoor rajaaka yawmi wiladati ummihi nee na bu dellisee aj moomu aji ji woon ba mu ajee mbooloon tuut wax fa waxu caaxaan wax fa benn waxu boo xam ne dafay yàq ajam nee nax na yëg ne moom bu ñëwaatee ci kaw fi mu dëkkoon wala bu aj ga jeexee mi ngi mel ni keroog ba mu ganee àdduna ci waajuram bu jigéen kon bàyyil xel yow mbokk yow mi fas yéene dem ci bërëb bu sell ba ci xorom bu sell ba xorom ba nga xam ne fa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna xorom ba nga xam ne fa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doon wootee si l'islam bi fa nga xam ne fa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam taxaween doon wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan boo demee nga bàyyi xel loolu nga xam ne xorom bi boo fa tegee sa tànk min sha'airillah yaa ngi ci pay yàlla yi nga xam ne yàlla da ko xoromal boppam ba boo fa xotte xorma sa bopp nga yàq rek waaye mënoo fa yàqal sa borom subhanahu wa taala moo tax boo fa demee yow feesal yii ñu la wax nga moytu ko ba doo ko fa def ndax yàlla bokk ci ñi nga xam ne dañuy set wecc bàkkaar comme bañ juddoo seen waajur bu jigéen sallallahu alayhi wa sallam nee na taabiuuna bayna alxajji wal umra fa innahuma yanfaani alfaqir wa danub kama yanbaghi alkabir xays nee na aj màkka gi te boole kook umra nee na daf koy jariñ moom mu ñaari ñu dañuy jariñ ci dindi bàkkaar ba mu seet wecc mu ne ndax wal xajju wafdullahi ila bayti alxaram wa man wafada ala allahi fi baytihi akramahu wa kaana xaqan ala mazuri an yukrimu zairuhu min baabil tafadduli wal ixsaani ilayhi la min baabil xaqi alwaajibi alayhi ida la yajibu ala allahi shay'un yonente sallallahu alayhi wa sallam ne aji aj gi ñi aj nee na yàlla nee na duñ ganu kenn lu ganu borom bi subhanahu wa taala nee na ay ganu yàlla la ñu doon ca néegam bu tedd ba bu sell ba moo tax yàlla nee na képp koo xam ne ñëw nga ci sama néeg bi gane si ma war na ci man ma teral la kon yaa xëy bu la yàllay teral war nga ànd ak adab war nga ànd ak teggin war nga ànd ak dal ndax yàlla du dugg fu réglé wut du dugg fu bëri bët moo tax foofu boo fa demee ginnaaw ba nga defee sa xarmal ba commencé si aj gi na nga gën a dal na nga gën a concentré sa borom na nga gën di mën di labayku na nga gën di mën di tudd sa borom na nga gën di mën di julli si sallallahu alayhi wa sallam ndax bu la yàllay teral fekk ci yow ak dal fekk ci yow ak bàyyi xel sa borom fekk ci yow ak taqwallah
moo tax mu ne akramahu haqqan yàlla nee na sama jaam bu bëgg ne ci ma sama kër gi sama néeg bi dinaa ko teral te war na ma teral ko ndax ziyaar gi ma ziyaar ci an yukramu zailu min baabi tafadduli wal ihsaan ma defal ko ci buntu ngëneel ak rafetal kon ña dem ñëpp yal na yàlla teral leen ci xadis bii yonent sallallahu alayhi wasallam ñun ñi nga xam ne am nañ yéene bit yàlla boolal ñi ci teraanga jooju ndax wa rahmatuhu qad wasiat kullal xalq yërmande yàlla yaatu na ci bépp mbindaafonam yal nañ ci yàlla sëmbartal ña dem ak ña demut ak ña jiitu ñëpp tey jullit yal na yàlla defal leen ko sallallahu alayhi wasallam nee na alhajju wal umar wafdallahi mu ne aji kiy aj ci màkka gi ak kiy dem di def umra mu ne xamu ne ñooñu ay ganu yàlla la subhanahu wa taala te yàlla dina leen teel ñii mu ne in daawuhu aji ki umra ki wala mu acci in daawuhu buñ ma wooyee man yàlla ajaabahum dinaa leen wuyu wa in istaghfarahum ghafara lahum nee na buñ taxawi jéggalu ma man yàlla ma jéggal kon yow aji dem kii dem di umra ji mbaa nga dem di aji màkka bàyyil xel baat bi yonente sallallahu alayhi wasallam wax ci borom bi nee na sama jaam bi ñaar yi mi def si moo xam dafa umra si moo xam dafa aj na yëg ne mu yëg ak mu ñàkk yëg fu mu taxaw woo ma man yàlla dinaa ko wuysu waaye bu ma jéggaloo ay bàkkaaram it ma jéggalu ko allahu subhanahu wa taala wax na ci alquran ne iza salaka ibadi anni qarib ujibu daawata daai iza daani waxal yow ku yàlla yónni ne sama jaam yi ne leen buñ ma wooyee man yàlla subhanahu wa taala dinaa leen wuy si ndax man ku leen jege la inni xaribu ujibu daawata daai ida daai damay wuy ñaanu ku ma ñaan wala woowu ku ma ñaan si borom ci sama jëmm ji man yàlla kon jàppal yow aji yàlla ne saa yoo ko wooyee dina la wuy waaye boo ko jéggaloo bàkkaar mu jéggal la ko ndax moo ne ci biir téere bi inna allaha yaxfiru zunuba jamian man yàlla aji jéggalaa kon bàkkaar yi la woon yépp yow sama jaam bu dee danga maa tooñ ñu jële ci sallallahu alayhi wasallam ba léegi mu ne ma min yawmin akthara man an yactaqida allah fihi abdan min an naar min yawmin arafat boobu ci bonus boo xam ne ci biir aj gi lay nekk ca muy bis ba nga xam ne arafat lay doon mais na amul benn bis buy xëy jant bi di ko fonk di fenk ak di sowi lu ëpp doole bisu arafat yàlla di ci goreel jaam yi di leen génne safara di leen dugal aljanna lu ëpp doole bis bu ñu tudd arafat kon gis nga loolu mi ngi am ci weer bi ñu war a ñëw ci aj bi ñu mujj kon nga bàyyi ci xel yow mbokk mi nga xam ne moo ajit tey ñëwit sallallahu alayhi wasallam wax ne ñi nga xam ne aji jiwun màkk it arafat ji bu jotee buñ ca wooree danañ am yool bu toll ne aji woon moo tax gis nga léegi nag dafa am ay charte moo aj charte yi mooy yii ñu leen ko wax am na ñeent yoo xam ne wax na ba juróom boo xam ne dafa war ci aj gi mu xam ko bu baax yóbbaale ko di ci bàyyi xel moo tax mu ne shurutu wujubul xaj sart yi war ci aji ki nga xam ne day aj yajibu ala kulli man astawfa shurtul aati war na ci kenn ku nekk ci ñun mu jàpp sart yi xam ko ba njëkk mooy al islam bala ngay aji ji màkk ala kulli xaalin force nga nekk ci biir diine islam lii tax yàlla di nangu sa aj day fekk yow nga dugg ci diine l'islam waaye yéeféer bi wala majus wala juif bi wala animiste bi kooku bu demoon aj it tourisme lay def rek waaye yàlla du nangu benn ajam moo tax kon dafa bokk ci charte yi nga xam ne yàlla day nangoo sa aj ala kulli xaalin force nga dugg ci diine islam wax naa la di ngay duggee ci diine islam bu dee yéeféer ngoon da ngay sangu set boo sangu set ba pare ñu talxiin la baat yi mooy wax la nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah ferneen fàcceel la loolu waxal la ko nga wax ko ñu ne dugg nga ci biir diine islam ñu nga commencé nag pratique moo tax ba njëkk fala yajibu al hajju ala al kaafir nee na aj nag warul ki nga xam ne yéeféer la li annahu xurbaatu ndax aj jaamu yàlla la goo xam ne boo ko defee daf lay jegeel sa borom yataqarrabu illa mawlana azza wa jalla subhanahu moo tax dafa bokk ci yéene ba nga yéene yépp nga dugalaale ko mu ne te yéeféer nag day samin ahlil xuraba yéeféer bokk ci ñi nga xam ne dañuy jege seen borom ndax yàlla wax na ak ñoom la abudu ma taabudun wala antum aabiduna ma abudu nee na yonent bi ñii li nga gëm di ko jaamu di ma ko jaamu ñoom du yàgg ban gëm ko nekk ci kon nag lakum diinakum waliya diin moo tax kon du charte la ngay aji màkka nga nekk ci diin islam ba pare te yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ne wa ma umiru ila li yabudullah muxlisin lahu diin xunafa
wa yuqimu salaat wa yuutu zaka wa dalika diinul qayyima yàlla nee na digaluñu lu dul ñu jëkk a jaamu gu sell gu bir nee na buñ ko defee mooy lu baax lu sell lu jub nee na buñ ca pare wa yuqimu salaata nañuy taxawal julli nee na buñ ca pare wa yuutu zakaata nañuy joxe azaka ndem am nan ko nee na buñ defee wa dalika lii kat buñ ko defee cantaane borom gi ñu xam ne diinul qayyima diine ga nekk mooy diine gu wér gi gu bir gi nga yàlla santaane moo tax bokk na ci charte yi nag ñaareel ba nee na dafay bokk ci charte yi al aql bala nga ñiy nangu ca aj il faut nga am xel moom laa la wax ne kon aji ki nga xam ne xelam neexut kooku bu ajee it ajam kenn du ko nangu ndax dafa bokk charte sharia yi nga wér nga am xel mu set wecc mu ne fa laa yajibu alal majnun kon aji màkka warul ki nga xam ne mooy ku ñu tuddee dof ñu baal ma ci kàddu gi walaw ata bihi laa yasixu minhu nee na doon tat ku ñuy tuddee dof te mooy dafa xaw wàññeekum xel ñëw ci aj màkk gi nee na kenn du nangu ko considéré aj gi ndax bokk ci charte sharia yi ki ñu tuddee dof mu ñëw di aj ci laa yasixu faqdu raf'il takallufi sallallahu alayhi wa sallam nee na rafa al qalam ala salaatin yonent bi nee na ñett ñii sama borom dafa yëkkati seen xalima bàkkaar ci ñoom ku njëkk gi sallallahu alayhi wa sallam nee na al majnun ki nga xam ne xelam neexut mu ñu tuddee dof nee na sama borom xalima bàkkaaram da koy dindi teg nele duñ ko bindal bàkkaar diiran bu mu nekkee ci xel mu naqari moomu ba muy wéraat waaye gis nga bu xasee wér sallallahu alayhi wa sallam nee na nag na xool nag mboolem julli yu mu safaat bu doon dafa defoon 2001 ba 2024 bi julli yooyu yëpp da koy fayaat baamtuwaat ko moo tax waaye ba mu dofee rek la yàlla arrêté xalima bàkkaaram ba muy dellusiwaat bu dee dafa dof nag dof naturel waaye dof boo xam ne yaa ko sa bopp yaa dem naan alcool wala nga yàq sa bopp ba dof kooku nag yaa dugal sa bopp ci mbuursi ba dof bi mu wax mooy bi la yàlla teg wala nit la ko def liggéey la noonu booba dof yàlla day indi charte boobu da koy teg moo tax yonent bi ne rufi al qalam yàlla ala salaat ñett ñii yàlla teggi na seen xalima bàkkaar mooy almajnun xata yafiq dof bi ba muy wér wan naaimu ak kii nelaw kii nee na xalima bàkkaaram teggi nañ ko ba muy xata yastayxis ba mu yeewu kenn du ko bindal bàkkaar ci diiran boobu waaye bu juumoon nag ba wëlbatigu na subhaanallah walhamdulillah boobaa dañ koy bindal tiyaaba xoolal yàlla nu mu bëri yërmande waaye bu dee leneen la fa def nee na duñ ko bindal bàkkaar teggi nañ ko nee na wasabiyu xata yabluq mu ne xale bu ndaw bi nga xam ne mesure agut kooku teggil nañ ko bàkkaaroon kenn du ko bindal bàkkaar ba muy mesure moo tax ñett ñi sharia rek lañ teggil seen bàkkaar yoo xam ne kenn du leen bindal bàkkaar lu feek charte ya tegoon teggeekuwul mooy xale bu ki dof ak kii nelaw ak xale bu ndaw bi nga xam ne mesure agut ñooñe subhanahu wa taala nee na duñ leen bindal bàkkaar yonent bi nee na kenn du leen bindal bàkkaar ñetteel bi ci ponk yi nga xam ne dafa war bala ñuy jeexal ñetteel ba ci ponk yi nga xam ne dafay war ci aj màkk fala yajibu alxajju ala sabi xata yablaqu kama afaada alxadis nee na aj màkk nag warul ci xale bu ndaw bi li nga xam ne mesure agut nee na aj màkk waru ci moom bonte bu demoon aji ji màkk sax nee na ajam googu teewul kenn konteegu ko ndax dafa bokk charte charia yi li war ci charia charte yi mooy booy aji day fekk nga mesure tax mun a baalixam ginnaaw bu waxee muslim dafa na baalix yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daanan ànd ak net na ne ci na Abu Hurayra nee na daanan ànd ak ay yonent bi ak xale yi ñuy aj waaye tamit yonent bi daa ñuy wax dara waaye ci charte nag nee na dafa wax ne balay aj xale ñiy nangu ajam day fekk mu nekk koo xam ne dafa mesure baalixan ñeenteel ba nee na alxurriya bala ñuy dafa bokk ci charte yi nga xam ne wéral sa aj mooy da ngay nekk gor ba gor di am léegi nag jaam amatul léegi gor yépp a yem ndax alxalqu kulluhum min aadam wa aadam min turab fala yajibu ala al abdi nee na aj nag warul ki nga xam ne mooy di jaam li anna al abd masxul lu taxoon warutoon jaam mu ne ndax jaam bi dafa nekkoon ci ndigalu borom ki ko jëndoon nekk kilifteefam ci waawam la waroon a nekk di ko def te xoolal ka nekk kilifteefam pourtant moom borom bi subhaanahu wa taala mi santaane li mooy boromam mooy buuram mooy kilifaam waaye teew gis nga yàlla rek kenn ku nekk la nga bëgg sa bopp rek bàyyeeg na la ko waaye moom lim ñu sant nag ba léegi mënu ñoo fexe ba matal ko yal na yàlla yërëm ñu yal na yàlla yërëm ñu yal na yàlla yërëm ñu moo tax mu ne ba mbaa muy kon jaam bi dafa alalu kii ka moom moo tax ñu ne ñu wàcce charte boobu ci moom
mu ne juróom-benneel ba nag juróom-benneel ba nag mooy juróomeel ba bokk juróomeel bi mooy adduxulul waxt bala ñuy nangu sa aj di wérit day fekk heure aj jot waxtu wi jot comme instant yi ñuy bëgg a agsi ñu ngi ci weer wi weer waa ngi bëgg a dugg bu duggee nag ba bann bis bii la ñuy commencé di aj ba bi jour ba commencé la ngay doog a mën a ormal boog sangu daal di lëkkaay sa armal doog a commencé waaye mënoo ko def instant bii nga xam ne aj gi commencé boo ko defee aj boobu kenn du ko nangu ko moo tax mu ne bala muy nekk charte ci yow day fekk duxulul waxtu heure aj jot waxtu yu jot weer wi mën naa dugg te waxtu yu jotagul kon bu weer wi duggee waxtu yu jot nag boobu ngay war a commencé nag muy doog a wér moo tax mu ne fa laay jibu qablahu wala yasixu nee na du wér yow mi ko njëkk a def comme instant bi nga dem def aji màkka wérul waaye te du ñëwee nit wala yasixuhu wa yabda waxtuhu fi shawal wa yantaha fi l ashir min zil hijjati ma ne waxtu ma ngay commencé ci shawal ci weeru shawal bii di dugg ci ni waaye ma ngay jeexee ci fukk ya nga xam ne mooy fukki tabaski ya fa lay jeexee ca arafat bi incha allah juróom benneel ba moo ne bokk na ci war tey wéral aj mooy al istitaa fekk nga mën ko na nga fekk nga mën ko fa la yajibu ala gayri mustatiu li qawli jalla sha'nuhu laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha mu ne subhanahu wa taala ne man kat teguma sama jaam bi lu mënut laa yukallifu llahu nafsan yàlla tegul jaamam lu mënut lu dul lim man rek la ko teg aj Màkka xam na ne mën nañ ko moo tax mu koy def moo tax mu ne ki ko mënut it wàcce na ko moo tax mu ne fala yajibu ala gayri mustatiu ki mënut aj nag yonente sallallahu alayhi wasallam nee na aj wàcc na ko ba baa mu koy man bu ko mënut nag saa yu aj ñëwee rek ne dugal yéeneem comme ñi ngi bëgg a dugg ci aj bu jotee rek buñ nag teel na commencé nañ dugal suñu yéene ndax yàlla boole waa nañu si ndax innamal a'malu bi niyyati moo tax yàlla subhanahu wa taala moo ne walillahi maa ngi gën ci sama màggay ci sama tur wi man yàlla ala naasi war na ci nit ñëpp alxajjul bayti ñu aji ji màkka man istataa ilayhi sabilan ci képp koo xam ne mën na ko te am ko te lépp ni ko sharia waxee mu tëddee noonu mu mën koo def mu doog mu dem defeti ko xanaa ñu yemale ko foofu beneen yoon ñu ñëw ci yi ñuy tuddee alxajjul maqbul inda allah ak maza tafalu iza azamta ala alxaj boola ngay aji li nga dogu yooyu yëpp ñu dugg ci ndax ay par buntu la incha allah bu aj gi ñëwee den ci ak mawaqit yi ngay def place yi xaj yi ak xaram yi nga fay def man ahrama bil xajji qabla ashari ki nga xam ne dafa armal avant aj gi di jot ak amalul xaj yi jëf yi ngay jëf ci biir aj gi yooyu yëpp dañ koy wax ak ahkamul ihram ak ponk yi nga xam ne dañ koy ihram moom la war a taxaw miqaat yi place yu yëpp bëgg nañ ci waxtaan ak xormaat yi ihram yi ngay def yëpp bëgg nañ ci waxtaan incha allahu taala ak matalibul ihram yi ngay sàkku ci booy ihram yi ngay war a am ak tanziful wal ghasl set gi nga ci set ak raxas gi ngay raxas sa yaram sangu farata yi yan façon la ak malabis yi ñu war a sol ci biir aj gi yu yëpp bëgg nañ cee waxtaan incha ak tiibu bi tayib ak gëttu ci teeyal gëtt yu yëpp bëgg nañ ci ak talbihi bi nga xam ne moom ngay war a def booy labbayku ak julli yi ngay julli ci biir boo demee ba ci biir kaaba gi wala makkaan boo xam ne war nañ fa naafila wala nuyoo yooyu yëpp ak at tey labbayka bi ngay def nan nga koy ndax ni la neex nga koy defee wala yooyu yëpp incha allah fas yéeneen ci wax ak yi ñu soppee lan sopp baat yi nga xam ne aji labbayku yan baat lay wax ak yi ñu sopp ci aji labbayku mu koy labbayku yan la ak ñaata temps la war a labbayku yu yëpp incha allahu taala danañ ci ak muharatul ihram maharaat yi yëpp maanaam place yi nga xam ne war nañ cee def ci bi ñu armal yëpp incha allahu taala ak ngëneelu labbayku bi ngay labbayku ban ngëneel la am ak ban importance la am yu yëpp incha allahu taala bu ñu ko temps bi mayee yàlla mu nga xam ne moo yor ruux gi bàyyi kuñ fi incha allahu taala dañ ci dugg benn bu ne buntu par bunt incha allahu taala bii di ñëw ñu commencé bi ma taxaqaqul istitaa ki nga xam ne nag am na ko te man ko bi ma taxaqaqul istitaata ki nga xam ne mën na ko te mu war ci moom nag lay defee moom incha allahu taala danañ ci ñëw ci ñetti point doog a jàlla ci shurutul xajjil mar'a kon mbokk yi ñu xam ne lii leen di doon ci baabul xajji tey ñi ngi fas yéene di aji weer wi mi ngi teru dal nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim jeexee rek ci alhamdulilah
ñépp ñi wàjji aji yal na yàlla yóbbu leen ci jàmm indiwaat leen ci jàmm in uridu ila islahan mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما